léegi nag commando. waaw. wax dëgg yàlla lii moo ma gënal politique bi. est-ce que dëgg la. xam nga ci at bu bees lañ bugg. waxtaan ak jàmm loolu lu nekkoon politique loolu yóbbu nañ ko suñ gannaaw taluñ ko. est-ce que dëgg la. dañoo tolloon foo xam ne réew mi dafa métti woon. est-ce que te réew mi su méttee ñun dañ cee am responsabilité boo xam ne dañoo war a wax ay porteurs de voix lañ. dëgg la. yàlla def ma nekk ndaw boo xam ne tamit war naa mën a xeex pour sama réew jotaat li nga xam ne mooy liberté am. dëgg la. ma def ko soxlawuma ci wallahi alazim poste. soxlawuma ku ma oo. xam neen la. soxlawuma ku ma ci may ñaar dërëm ndax man juddu naa di dawal oto yu baax di am xaalis lépp sama barke baay la ci laa yaa ngi dégg talaajuma ko kenn kon soxlawuma lépp loo xam ne ci wàll jëm ci affaire nguur ak yooyu dépassé naa ko waaye nag dañuy teg suñu bët di seetaan suñ gisee lu baax gën a tàccu gën a kontaan dëgg la. gisee loo xam ne baaxul kenn mënuñoo tere wax suñ ñu doon saaga di jël sama baay di ko taf di ko saaga fii ba suba du teree dëgg moom ci dëgg rek la ñuy dee. dañuy wax de. kenn moomuñu. kenn moomuñu. parce que ñun xiifuñ. ñëw ci pour xiif ñi xiif. ñoo ciy nekk di rayante.